أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu sa génn ci suñu bindub Laxdari yu tey mu nekk suñu bindub juróom fukkeel ngeen ci ànd seen mbokk taalibe Cheikh Amar ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. baabun fi ahkaami sahwi. bunt bi ñuy jàng tey day wax ci at tey jamaj ci julli maanaam juum ci julli. mu ne wa sujuudu sahwi sujuutub jamaj fi salaati ci julli sunnatun sunna la. nga juum ci julli sujjóot ba nga koy sujjóotal pour mu réparer ko loolu sunna la ci madhab imam Malik. mu ne fa li nuqsaani li nga xam ne moom mooy defar wàññi ci julli sajdataani ñaari sujjóot la yoo xam ne dañ koy sujjóot qabla salaami la njëkk ngay sëlmal. xam nga jàngoon nga faratay julli jàngoon sunna ya jàngoon ngëneel ya. farata ku ko wàññi sujjóot mënu koo defar ngëneel sujjóot ëpp na ca sunna la ñuy sujjóotal te du sunna yépp juróom-ñetti sunna rek ngay wàññi ci biir julli di ko sujjóotal. moom lay woykat ba boole woon ci siinaani shiinaani kada jiimaani taaani addu sunani thamaani. ñaari siin yi mooy suura ak sirr, yelu ak saar. shiinaani moom mooy at tashahudul awwal wa tashahudu thani. jiimaani moom mooy al jahru wal juluusu maanaam béral ak toog taaya. taaani moom mooy at takbiru wa tasmia. juróom benn yu njëkk yépp boo ci bàyyee benn danga koy sujjóotal qabla salaam ndax bu ci nekk sunna mu akkada la. ñaar yu mujj yi nag moom mooy kàbbar ak sami allahu liman hamida yooyu boo ci bàyyee lu ëpp benn nga koy door a sujjóotal qabla salaam. kon yooyu ku leen wàññ ci julli ñoom ngay sujjóotal ñaari sujjóot yoo xamee ne nii balaa ngay sëlmal nga koy sujjóot. mu ne sujjóot yooyu nag na muy demee mooy day am baada tamaami tashahudi ginnaaw bi nga xamee ne ni taaya bu mujj bi mat na. nga xam ne yow sëlmal dong moo desoon ci sa julli gi bu ko defee boobu ngay door a sujjóot ñaari sujjóot yooyu nga xamee ne ni moom mooy defar li nga wàññi ci julli gi. mu ne yazidu dafay dolli baadahuma ginnaaw ñaari sujjóot yooyu muy qabla salaam bu leen sujjóotee pare day dolliwaat tashahudan aaxara beneen taaya. maanaam bu sujjóotee ñaari sujjóot yooyu ñuy wax qabla salaam du siggi rek sëlmal waaye bu siggee day toog taayawaat ba pare door a sëlmal. mu ne wali ziyaadati li nga xam ne moom mooy defar dolli ci julli sajdataani ñaari sujjóot la yoo xamee ne baada salaami ginnaaw bi nga sëlmalee nga koy door a sujjóot. bu fekkoon tey waa ji dafay julli mu dolli loo xamee ne ni bokkul ci julli gi walla mu dolli loo xamee ne ni ci julli gi la bokk. rukuu ñu koy def benn mu def ca ñaar sujjóot ñu cee def ñaar mu def ca ñett daf koy sujjóotal baada salaam mooy ginnaaw bu sëlmalee. bu fekkee nag la mu dolli bokkul ci julli gi te bari na lool bu boobaa julli ga day yàqu moo xam moo ko tey walla teyu ko. bu fekkee it la mu dolli ci julli gi la bokk waaye it bari na lool day yàq julli ga lu ci mel ni ki tisbaar mu waroon a julli ñeenti rakkaa juum dolli ci yeneen ñeenti rakkaa muy juróom-ñetti rakkaa julli gi day yàqu. mu ne yatashahadu baadahuma ginnaaw bu sujjóotee ñaari sujjóot yooyu nga xam ne moom mooy baada salaam dafay taayawaat. wa yusallimu mu sëlmal taslimatan uxra beneen sëlmal. bu sujjóotee baada salaam ba pare du siggi rek sëlmal waaye day taayawaat ba pare door a sëlmalaat beneen sëlmal. baada salaam nag
boo koy sujjóot dafay aajoo nga dal di yéenewaat, parce que yow génnoon nga ci julli gi te li ngay defaat nii ci julli gi la aju. yéene ja nag du jar ngay kabbaraat kabbaru armal, kabbaru ba ngay kabbaree di sujjóoti rek doy na. kon ci madhab imam Malik ku wàññi da ngay sujjóot qabla salaam, ku yokk da ngay sujjóot ba'da salaam. wuuteeg imam Shafii. imam Shafii moom ci madhabam ku wàññee ku yokk ci yem yépp qabla salaam ngay sujjóot. wuuteeg imam Abu Hanifa moom ci madhabam ku wàññee ku yokk ci yem ba'da salaam ngay sujjóot. imam Malik nag ñoom li tax ñu tàqalee ko noonu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf doon julli takkusaan am ñaari rakka rek daal di sëlmal. Zul Yadayni wax ko ne ko aqusirati solaatu am na siita, moo ndax dañoo wàññi julli wala yaa fàtte ba sëlmal ci ñaareelu rakka bi. yonent bi ne ko ñaare yooyu benn amu ci, wàññiwuñ julli fàttewuma. yonent bi daal di laaj ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam ne leen mu ndax Zul Yadayni li mu wax noonu la, ñu ne ko waaw noonu la. mu jóg mottaliwaat andi yeneen ñaari rakaa sëlmal sujjootaat yeneen ñaari sujjoot, ndax bi mu amee ñaari rakaa dafa sëlmal kon doole na foofu sëlmal te foofu sëlmal waru fa am. li tax ma dab imam Malik nag ko wàññi ci julli da ngay sujjoot qabla salaam, dañu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam da doon julli tisbaar am ñaari rakaa waroon a toog taaye fàtte ko jóg taxaw, mbooloo mu jóg taxaw ànd ak moom. bi mu demee ba julli gi sëlmal dong mu des ca sëlmalut mu sujjootaat yeneen ñaari sujjoot siggi taaya door a sëlmalaat. moo tax ma def imam Malik ne kon ku wàññi ci julli da ngay sujjoot qabla salaam. mu ne nag wa man naqasa wa zaada, képp koo xam ne julli gi nag dafa boole wàññi ak yokk. ci misaal wàññi na luy tolloog ñaari kàbbar wala ñaari sami allahu liman hamida, wala mu wàññi saar, yokk ab rakaa, bu boobaa na muy def mooy sajada qabla salaam, day sujjóot qabla salaam, balaa muy sëlmal lay sujjóot ñaari sujjóot. bu ko defee kon mbokk yi ci tënk rek julli daal boo ci yokkee lu ca bokkut da nga koy sujjóotal ba'da salaam bu yokk ga bëriwut lool. boo ca wàññee benn sunna ci juróom-ñetti sunna yooyu ñu wax da nga koy sujjóotal qabla salaam. boo boolee yokk ak wàññi nag qabla salaam ngay sujjóot. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.